mi ma jokk ko ca tàmbali gu njëkk nga mu ne alhamdulillahi almun'imi almutafaddil mooy xutba Tabaski bàyyi ci Tabaski lay gën a teel a dem musalla ba ndax dafay wax ne dañoo am liggéey man ray tey do xam nga sunna mooy nga xëy ko or bu gàtt googu bañ rey xar mi nga dogee ci xar mi dafa mel ni koor bu yàgg la alhamdulillahi almun'imi almutafaddil bi tawaali yokku ci ak tomb du bi nawaali bi tawaali yàlla mi nga xam ne mooy mun'im aji xéewe almutafaddili kay aji joxe lool ci mbaaxam bi tawaali ci toftale dafay joxe tey rek bàyyi ëllëg joxe lii bàyyi lii yàlla moom ijaad ak imdaad amal la di la tëbb alwaahidil ahadi mooy kenn mooy koo xam ne dara ñaareelu ko almutajalli kay aji feeñal kay aji feeñu ñam wala kam wala lam feeñu bil jamaali ci taar fii saa'iri ayaami wa layaali bés bu ne guddi gu jot yàlla am na taar bu muy feeñoo ku muy feeñoo waaye nag xam nga alxuraan noonu wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun pay bu jafe la ndax moo tax mu tëj wa maa yu'minu aksaruhum billaahi illaa wa hum mushrikuun ñi ëpp bu ñu gëm rek dañ cee boole bokkaale bu taxoon ma waxi sob ne ñàkk bokkaale moom mës a jeex baax na ci mës a jeex baax na ci alxannaani almannaani turam la dafa sopp ba day may ku ko topp may ku ko may mannaan day xéewe ku ko laaj ku ko laaj moo tax yépp sixatu mubaalaxa la superlatif la moom mooy mannaan bil ijaad wa tawaalil imdaad moo amal moo bind ba pare li tax nga man fee ne itam moo ko joxe mooy imdaad alxayi aji des ji dund alqayuumi ki nga xam ne moo taxawal lépp moo taxawee lépp alhaadi ki aji juble ila sabili rachad jëm ci yoon waa moom mooy njub mi mooy lislaam almubdi kay aji tàmbali almuidi kay aji mujji wala woote moom yàlla alxafuur mooy baleyaakoon alwaduudu kii soppaakoon wala kuñ sopp sax dañ ko firé dul arshi kay borom arash almajidi arash mu tedd mi faalun li ma yurid lu ko neex nag lay def lool am na sax ñu doon yàlla xaw lu mu tudd maa tey xaw ma wax bi yaru maa tey dafa mel ni kuy xolo al mubdi ma faali maa yurid allahu akbar min kulli kabir mu ne yàlla moo màgg ba duñ ko méngale dara lu màgg moo tax akbar ñu ne duñ ko firee gën ji màgg aji màgg rek la mais bu yàlla màggee amul kenn ku muy màggandoor yow na ci wax yaaral nag akbar moom superlatif la woowu alxakimu alqadir yàlla xakim mooy aji xereñ lool alqadir mooy attan lu ne wa ahmadu fii nag moo amul waaw ahmaduhu fii moo amul waaw ahmaduhu subhanahu wa ashkuru wa ashhadu annahu rabbi wa rabbu samawati wal ardi wa rabbu samawati wa rabbul ardi maa ngi seede ne moom yàlla mooy sama borom rabbu mooy kuy yar di xéewe di développé te mooy rabbu samawaati mooy mbindee fi kaw yépp wa rabbul ardi te mbindee fi suuf yépp rabbul aalamiina danga ko ciy yokk rabbul aalamiin wa lahul kibriyaau fi samawaati wal ardi wa huwal aziizul hakiim yàlla nag màgg dëgg moo ko am fu ne ci kaw ak suuf te mooy borom njombulu gi mooy ku xereñ gi mun a rafiu darajaati mooy aji yëkkati kuy daraja ba kenn xamul fu mu yem dul arsi ba tey mooy borom aras wa in min shay'in amul lu mu illaa yusabbihu bi hamdihi lu mooy mi ngi sàbbaal ci màgg ak yàlla ak cantam wa maa yaqiluha waaye nag du xelu ko sant googu yëpp yi def illal aalimuuna lu mooy ña xam
maanaam aay bi toppul ci jiide moom day tegale maanaaye wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum xam moo ci topp ci alxuraan waaye nag bàyyi dafa am fu mu ne ne nag waaye nag tasbiix googu nag maa yaqiluhaa illa al-aalimuuna bàyyi sëriñ Bay ne ma mun nañ koo junjee xam nga yaa ngi seen njanaaw laa ngi naaw waxtu yow xamul soxla yaa ngi koy xool waaye xaalam ma ngi lay wax ne maa ngi naaw وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رفيع الدرجات ذو العرش وإن من شيء إلا يسبح بحمده وما يعقلها إلا العالمون متكة وفوق كل ذي علم عليم إلا العالمون يوم رك خم تسبيح بوه متكة وفوق كل ذي علم أجنا كذا تكو جب أجخم عليم جنجخم عليم جو أعلم لي فيه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء ما علم تبيو لمقم بيبلو طول نونا فيس خم بدون لب لوكو فيس موي رك أمول فمير وعدد ما علم أقلم بلمقم يب موم يالا وزنة ما علم أك من دخم لمقم يب بنكرون فيس لولا بق سما التوحيد بي كفريكو وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مماثلة ولا معاندة باتي مو إندتي داق بيب قيتو الشريك ولا لو نيروك موم ولا لو تولوك موم مماثل يمك موم ليس كمثله شيء لن جانغال ولا معاندة أمو دار لوي بيجنتك موم ماغي سيدي لول نك شهادة سيدي بو خامني تكسبو دانا ماي دانا فاغولو قائلها أجي وخم أعلى مراتب بالإيمان دونك داف ال gën jaa kowey martabay gëm yàlla wutun jihi te muy musal ko min ahwaali niiraani ci tiiti safara yi wa tuskinu te mujj ko dëkkal fi ala faradisil jinaan ca gën jaa kowey firdawsi aljanna yi والصلاة والسلام على مجمع شأنه وسر حكمته ونور خلقه وعين عينه يجب لك ينتنك رانغال كو يي مجمع شأنه موي نقطة ببول مبرم موم يالا كيم كو دينك ثاني تجلي أول تجلي وسر حكمته تيتم موي مبوتم حكمته yàlla lu mu def rek am na xikmatu sirru ba moo yoon su moo tax ñu indil ñu riwaay yoo xam ne kenn mënu ko weddi loolaa kamaa xuliqa shamsu loolaa ko te bu ci nekkee itam te dara baaxul wa sirri xikmati wa nuuri xalqi te mooy leeram mbindeefam yi xam na foofu comme yàlla waxoon na ci alxuraan allahu nuuru samawaati wal ardi te yonent moo xamle mën nañ ko wax ne nuuru xalqi yi la wa ayni aynihi te mooy aynu moom neexutu firi ci arab ndax aynu day firi bët di firi jëmm di firi kee di firi mooy kon nag aynu aynihi mooy aynu aynihi wa salaatu wa salaam bon attaali almasaani mooy ki jàng fatihatul kitab bi sifaati alxaqiyati walxalqiyati te jàngee ko nag ci meloy dëgg yi ak meloy mbindeef yi xaq mooy yàlla fa mu nekk xalifa ak fa mu nekk rahmatan lil alamina di tibb fii di sotti fii di tànk fii di sotti nekk marajal bahrain yaltaqiyaan sayidil kawni mooy sangab lépp lu yàlla amal insihi wa jinnihi moo xam ay nitam la moo xam jinneem la ay ni rahmati mooy jëmmi yermaande ja rabbaani ci géy ko jug borom ba yàlla ko yebal rahmatan lil alamin albashiri nadir mooy bëggal képp ku topp ci aljanna ak yool di tëkku moo gën a jub képp ku mooy ci mbugal doo ko firee xupp dafa mel li ngay wax amut ñaan gaynde nga naan gone gi gaynde gi bukki baa ngi ñëw déedéet nadir maanaam avertissement
xaadimil xadratil qudsiya ki nga xam ne mooy bëkk néegu xadratul qudsi aynu wajhi ilaahi al muwaxidi kay aji wéetal loo yàlla bi mutlaqi taqrir ci maanaam saxal tawxid goo xam ne amul dara lu ko génn mutlaqu naa nga mooy lépp rek maanaam shay'un ala al itlaq sayidina muhammadin xaatimi min annubuwati xaatimi di ma sabax amu leen sabax ma sabaxaan ci de xam nga wal xaat muhammad xaatimi min annubuwati xam nga kenn du ko wax sakatuma afsaxu man kataba ko mbaay wala alxaatimi lima sabaqa min annubuwati lima sabaqa min annubuwati lima sabaqa xaatimi lima sabaqa moo kaste la jiitu woon ci ak nubuwa ak wilaaya ak ay tëjaliyaat yëpp fii ay fii ay bi am luñ def de waaw luñ def de mais nubuwat wilaayati wa tëjaliyaat fii ayni am na luñ def al mudabbiri al aalimi ki aji tëral yépp nam war a tëddee ki xam lépp lam doon wa ridwaanu mu commencé point wa ridwaanu maanaam wa radiya da ngay soxla bon wa ridwaanu min allahi al aziz al ghaffar bal yal na yàlla gërëm yàlla ma nga xam ne mooy azizu borom njomblu gi al ghaffar kay baleyaakoon bi yàlla gërëm an nasirihi ci way dimbaleem bil xaqi fi aalami al gaybi wa shahada xam nga fële nasiril xaqi rek la wax kenn ki nag nasirihi mooy xadratul wilaya am na fu mu ko doon wax fi aalami al gaybi wa shahada siddiqihi siddi daal googu bu ko fàttee sadda siddiqihi way dëggalam yi alaalimina way xam ya bi shariatihi alaamilina fii yëpp am na yàq yoo xam ne xaw ma ko parce que dañ koy jaxase almujahidina fi sabilillahi almujahidina laa xaq kenn du ko wax ñi jihaad ak yàlla yàlla dóor muy dóor non fillahi as-siddiqi al-aamilina bi shariati al-aami de du aali de al-aamilina voilà bi shariati voilà waaw li indi la baatab takaalifoo bi am na foofu waaw fii def na bi shariatihi wa takaalifihi waa kañ wa takaalifi ak toggee famille almujahidina fillaahi la xanaa waaw kay kii dafa tël fii gi fillaahi ahsana mujahada góor allahu akbaru kabira wa subhanallahi kasir walhamdulillahi kasira ade wa subhanallahi kasira walhamdulillahi nam daan wax de subhanallahi allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila waaye daañu ko vérifier subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yasifuna waaw kooku mooy laay yent ne loo ko tëjee rek ndax nga ci àndaal di gën a fees mais nag ñu sëree ñun dem nañ ci benn dëkk ci anglais bi boobu ci Sénégal Gambie benn borom dëkk wala daal xel ma kii wu noonu dëkk mooy loolu alors mu gis benn waay buy tux benn waa Gambie loolu ko yow ngay tijaan di tux xam nga loolu dañ ko xaraam ah foo ko teg mu ne ko yooyu itam mu ne ko ngay tux ba ngay póon ba pare kii mu ne ko duma ci sori de
waaw waa ji kàccor bi nekk lu muy sori tëjal ma wasifa rek góor gi ne soxna may si fóon waaw fóon moom d'accord fóon d'accord kii rek tux na mu ne ko tux danaa ko seen jaawir maa ni mu ne cey ndongo yi bañ ñu ñëw ma di jàng amma yasifuuna walis la ñuy mellal mu ne amma baadu fa yaa ibadallahi isma'u bismillah de lim bind kay gis naa ko taalaw bi noonu yaa ibadallahi taala fasma'u wa ansitu ra'aakumullahu wal ta'lamu anna xaaliqakum maa xalaqakum abathan yéen jàmm yàlla yi dégg leen te ngeen set te ngeen cellantal déglu bu baax yàlla ra'aakumullahu yàlla sàmm leen yàlla wal ta'lamu na ngeen xam ne anna xaaliqakum naka aji bind seen jikki yàlla maa xalaqakum bindu mu leen abasan ngir fo afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun wa ta'aala al-malikul haqq yàlla nee na bindu ba ngir fo innama xalaqa naka bind na al jinna jinne yëpp wal insa nit ñi lil ibadati ngir jaamu wal imaani ak gëm fa jaddidu ko nag beesal leen al imaana gëm gi watlubu te ngeen sàkku ziyaadatahu ak yokkam wax naa leen ne saaba yi daan nañ kenn daan dajeeg morom ma wala ab groupe ne leen taalaw nuumin saa mi ngi ci jublu kaa ñu sikkar waaw ñëw leen ñu gëm un instant sikkar moom day saxal gëm di ko yokk aywa walhamdulillah ziyaadatahu te na ngeen di yokk toujours na ngeen di sàkku yokku gëm bil ihsaan yi ci def ihsaan def lu rafet lu mu mën doon nee na yàlla dafa bind ihsaan ci lu moo lu mu booy rendi sax na nga ñawal paaka ba te na nga noppal gàtt ba waaw fii kulli makaanin wa zamaan lu moo ak fumo rek yàlla ihsaan la fa bëgg wa inna min awkadihi na aakadihi parce que waaw wi dañ ko fiy dinde def ko muy a boobu ci kaw inna min aakadihi bokk na ca gën jaa fedd li ihsaan mutabaatu nabiyihi topp yonent bi ci sunna sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ihsaan daal mi ngi yem ci topp yonent bi fil aqwaali wal afaali ci wax yi ak jëf yi fexe ba jéem a xam waxam ya fexe ba jéem a xam jëfam ya ngay roy ci wax yi ak jëf yi qadra taqati is huwa ngir moom yonent bi aynu taqwa mooy jëmmi ragal yàlla buñ ne ragal leen yàlla yonent mooy jëmmi ragal yàlla moom alladi yanaalu llaha mi nga xam ne xam nga taqwa yanaalu dana may allaha yàlla ndax yàlla daf doon lan yanaalu llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàpp tabaski weeg deret yëpp baax na jàmm yàlla mais nag du mooy may yàlla taqwa gi nekk ci kii tabaski moo ko may yàlla man nag yonent na mooy jëmmi taqwa kii may yàlla boo tax topp ko moom mooy wasiila waxoon nañ ko ci beneen dërs qaala taala lan yanaala llaaha lan yanaala du maye allaha yàlla luxumuha yàppi tabaski yi ak hadiyu yi wala dimaa'uha du caageen seen deret yi pourtant yàllaa ko santaane walakin yanaaluhu dana maye yàlla ak yoolam a taqwa ragal yàlla gi minkum ci yéen wa min ahami dalika al istinaanu bi sunnatihi fi iidi l udhiyati xam nga wax ne topp yonent mooy jëmmi ragal moom mais bokk na ci itam li gën a ittiwoo ci ihsaan jàpp ci sunna si yonent bi bim sunnaal ci tabaski iidul udhiyati mooy tabaski alladi iid gi nga xam ne huwa moom aadamul iidayni mooy gën a màgg ci ñaari iid yi fitru baax na màgg na mais nag tabaski ko gën a màgg almashruuci te di guñ yoonal zamana abina ibrahima alxalil depuis jamonoy suñu baay ibrahim mi yàlla def muy sëlam di xaritam xaysu umira bi dabxi waladihi isxaaq aw ismail
dafa nekk borom xam-xam bu maandu xilaafan ci lim tànn xam naa ko mooy Ismaïl la waaye nag comme yawar yi ñooy Isxaaq la ñeen Ismaïl la moom buy firi nag dina ko firi ba nga xam ne Ismaïl la ndax gannaaw ga yàlla ne ma may ko Isaax kon kay Ismaïl la ay daay ni xaysu umira sa fu fi digaleef na ko moom Ibrahim bi zabhi waladi ci rendi doomam ja jàmmoo ko yàlla Isxaaqa mu ne aw Ismaïl wa fuddiya te joteef ko bil këpp si ca xaaf ma wa fadaa te jotee ko bil këpp si ca xaaf ma fadaa jot ko alxalilu yonent Yàlla Ibrahima fa saarat mu mujj tabaski sunnatan di sunna baaqiyatan suy aji des ilaa yawmina ba ci suñ bés bii haada bii yaa abati yaa bunayya inni araa fi manaami anni asbahuka fanzur maazaa taraa ñu ne ru'yal anbiyaa yi waxyu kon nag yàlla ko waxyu ne ko rendil sa doom ji jaamoo ko yàlla xam nga moom tajriba ak nattu gënu ko jafe doom ji ne ko if'al maa tu'mar waaye ba nga ko bëggee tanfiis yàlla jot ko xaaf moom nag lu ñuy junj ba tey ilaa yawmina haada wa hiya afdalu min as-sadaqati wal itqi bésëb tabaski nga am tabaski topp sunna si tabaski moo gën nga bàyyi tabaski saraxe wala bàyyi tabaski sax goreel jàmm waqiila bil wujubi waqiila waxeef na sax bil wujub ci war dafa war sax fa luy wax ne sunna rek la waajib la fa man taraka wa huwa qaadirun athima mooy firim waajib mu ne ku bàyyi tabaski fekk mën nga ko wa huwa qaadirun asima mu bàkkaar fa man tarakaha asima rek waxu ko fa man tarakaha xaala kawnihi qaadiran jumlay xaal la asima mu bàkkaar wa tajibu dana war nag moom asaka bi nazri ci nisal ko wa bi taayini ak ràññeel ida iltazamaha bi lisaanihi wa bi niyati inda shiraayi maanaam boo ne gàtt bi dama koy def naa ko gàttul tabaski wala gàtt bi may dama ko jënd gi tabaski war na waaw gàtt booba nga war a kii ala al maarufi wal maamuuri biha loo xam ne xam nga ko joxoñ nga ko xam nañ ko waa mu ne almaamuru wal maamuru biha afwan wal maamuru biha moo tax nag ponctuation baax fii dafa benn point mu ne wal maamuru biha kuñ ko digal nag moom tabaski huwa mustatiun gayru xaajin bi mina mu def ko lu ngay xalil mustatiun gayru xaajin bi minan wala gayra xaajin bi minan ku ko mën te fekk itam du ne aji nga boo ajee ba nekk mi nan beneen atte moo fa am hadiyu nga ne ko kuy mustatiu ku ñu jàpp ne mën naa am tabaski mu ne man laa yaxtaaju li samanihi fi l aami inda Maalik imam Maalik nee na daal mën nañoo xamee ne diw mii mën naa tabaski mooy la mu jëndee tabaski du ko soxla ci at mi waaw mais am ñu ne waaye nag at mi bul fàtte ne moom waaw Zulhijja xaw nga at mi daanaka ñaar fukki fan a ci des ci taaw yi am na ñu bëri ñoo xam tey duñ soxla seen tabaski at mi waaye nag buñ ko taawilee itam mooy duñ ko soxla ci ñaar fukki fan yooyu inda malikin wa man indahu sawbaani ahaduhuma yakfihi baa lahu saani ku am nag ñaari mbubb ñaari tenue te benn bi doy na ko moo xam adam baa mu jaay la hoo ngir jënd tabaski saani tenue bi ñaareel ba mbubbum ñaareel ba mu nga ñetti abdu fii am ñetti abdu fii te boo ko jaayee am ci am xar wala bëy wala yooyu te bii doy na ba nga cee nga da nga koy jaay kii wa shartuha an takuna min an naam shartu gàtt bi nag nekk gàtt tabaski bu mat mooy tabaski gàtt lañ wax xar bay ci juri kër daal lay doon naam wala afdalu addaanu
ba ca gën nag booy ut juri kër pour Tabaski na nekk xar su mal maïs la ca tegu nag ci daraja ak baax mooy bëy su mal baqar topp nag su mal ibil topp gëléem wa samiinu ak bu duuf moo gën bu yooy wal faxlu nekk kuuy moo gën buñ tàpp wal aqranu ak mu nekk bu am béjjén wal aqranu bu am béjjén kon afdalu min gayrihi soo amee ñaari xar mi am béjjén di kuuy moo gën xar mi njukk amul wa aqallu maa yujziu aljazau min addaani wa thaniyu min gayrihi mu ne nag li fuqaaw yi liñ tuddee jazau moo gën boo amee bu fekkee ne gàtt ngay jënd saniyu moo gën lu dul moom nga ne ko waaw luy loolu mu ne mooy gàtt bu am at bu am fukki weer ak ñaar wa ibnu sanatin wa qiila ibnu ashrati ashhur ñu ne bu amee dix mois sax baax na wa qiila maa lahu sanatun wa daxala fi thaniyati wuuteeg fuqaaw yi la ngir wuuteeg barab yi gàtt yi sax bokk ni ñu mel ci réew yi mu ne ñu ne déedéet mooy koo xam ne du maanaam dugg na ci atam ñaareel wa min al maïsi mooy ibnu sanatayn bu dee nag gàtt la béy bu am ñaari at ba dugg ci ñetteel bi wa min al baqari maa lahu sanataani wa daxala as-saalisatu nag itam nag bu am ñaari at ba dugg ci ñetteel ba mën na tabaski wa min al ibili maa lahu sittun bu dee gëléem nag gëléem gu am juróom benni at mën na tabaski wan xam nga boo demee ca hadiyu nam gën a màggee moo gën ndax nit ñi bari nañ te ndawal gi lañ bëgg foofu fii nag daanu moo gën ba maanaam gëléem moo yées waaw bàyyi ci ajam ray na gëléem wa beneen ibili maa lahu sittun wa nuhiya anil amul an ok nuhiya tereef na anil arjaa'i ci aji soox gàttab tabaski warul soox wal maksuuratil qarni ak koo xam ne buñ dammi béjjén ida kaana yudmi su fekkee ne yàggul ma ngay nàcc ba tey gënut ci tabaski wal bashimatu ak aji fër lekk na lu tax mu fër ba biit bay funki wal maqtuati ak xaaf des na fii wal maqtuati uzuni ak kuñ njoof noppam wa zana bi ak kuñ dagg zana na bu dee dambu day doon bakkaar mais zana kuñ dagg geenam ak lan wanahaata tere na wala noo yete ne alxarxaaw bu kuñ xotti noppam wa sharxaaw ba tey hiya almashquqatul uzuni mooy kuñ xotti noppam wal muqaabalatu wa yelati qutia tarafu uzuniha daan nañ xam nga am na ñuy jël catu noppi gàtt bi dagg ko ngir ay aada waaw kooku mooy muqaabala min muqaddamihi ca commencement ca fam tàmbalee wal mu daabara ak itam gàtt boo xam ne dañu dog ci nopp bi ca fin ba waaw bugguñ daal dara manqué ci moo tax bàyyi doon wax ci benn xaadisa ne kooku xanaa xamoon ne élimaan ni xaram tabaski lu ci wàññee ko rek ñu baax yénatu ko bi wa waxtu rendi tabaski fi l yawmi l awali min al ayaami salaasati iidul fi adha ñetti fan la waaye nag bés bu njëkk bi ci la rey gàtt bi gën baada salaati l iidi dindi liif ak laam baada salaati l iidi la baada as-salaati wa dabxil imam bés buñ jullee ba pare ndax bul rendi njëkk julli
bu julee ba pare imaam rendi boobu mu ngay commencé xanaa boo fa nekkul la nga nattale wa yambagi an yubrisa xanaa am na an waaw fii li nga yokk jaar bu mu génnee gàtt ba ilal musalla moom elimaan ji jëm ci fu muy julee ndax ñu xam ne rendi na fa in lam yafaal fii fa fii la fa fii bu ko deful fa fii ijzaa'i man sabaxa qablahu qawlaani borom xalil koo xam ne nag da nga rendi njëkk rendi ilimaan ndax doy na wala doy kooku wax lañ ci ñaari wax ñi ne doy na ñi ne doy ko nag mooy tandiku ko moo gën wa axiru waxti dabxi gurubu shamsi min al yawmi salis moo kañ nañuy dem ba kenn mënta nag rendee ci tabaski mu ne mooy jant bésu ñetteel bi bu jant sooy nag kooku waxtu tabaski jeex na wa yatawalla dabxaha saahibuha borom tabaski gi moo ko war a rendil boppam su amee ngant nag keneen rendil ko am na sax ñu ne mu teg loxoom ci kaw kookay rendi wa in kaana imraa même bu dee jigéen sax wa in kaanat xam naa imraa nusxa yi jangaa seetal daal fa in istanaaba wa huwa qaadirun ajzaahu wa bisa ma sanaa kii tabaski su fekkee ne dafa wut ku ko rendil te fu mën naa rendil boppam kon baax na wa bisa waaye bon na ma sanaa lam def man usi nag sunna bu dee sunna lu baaxul mais nag day ko nangu fa in ajaza nem lott na istanaaba mu wuutal wa yaxduru wa yéen yi mi ne fekkee bu ñuy rendi te na yéene ne maa ngi rendi tabaski bi ngir yàlla wala yaxuzu naibu shay'an fi nadiri amalihi ki wuutu nag borom tabaski gi rendi ko buñ ko fay dara loo xam ne wuutu gi moo tax wa huwa amru dhabhi lii wa huwa amru dhabhi loolu ngeen bind waaw fii nadiri amali wa amru dhabhi maanaam rendil ko bu mu ci feyeku dara waaye nag zabhu ci boppam fii de baat jóg na fi de wa amru dhabhi wa amru dhabhi wala rendi lay jàngale mooy imraarul alati ala al xulqumi wal wadajayn zabhu nee na moo tax amru bii jaaxal mu ne rendi mooy jumtuwaay maanaam paaka bi nga rombale ko ci bëli gi ak ñaari sidit yi ko séq wa yastaqbilu tam jublu qibla wa yusammi llaha tam wax bismillahi wa yumirru sikkina tam rombal paaka ba marran mujhizan romb goo xam ne dana dagg lañu war a dagg yépp mujhizan jekk li lay fi wa yadahu te mu teg ko fil masbahi ca barabab rendi ba bi xaysu takunul xarzatu ba nga xam ne bo kii ba lu ñu tuddee si loolu xoor waaw xoor ba xarzatu bi dafay nekk ila raasi faray bopp bi jàngale carrément rendi wa yaqta'u te mu dog alxulquma boliga wala wadajayni ak ñaari sidit yu mag yi ko wër loolu mooy rendi wala yajuuzu bayu cheyin minha jaay dara ci tabaski nag daganul yàpp wax wala an yu aajara wala yu baadal mun loo su def échange ci yàpp tabaski wala nga fay ko lii mu fay la lii itam wa qad daxa sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlahayni aqranayni xaram yonent ba lay portrait noonu man yonent bi rendi na tabaski sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni ci ñaari xar amlahayni ñu di way suur rafet aqranayni ñu di way am béjjën yanzuraani fi sawaadin wa yabrukaani fi sawaad defal waaw nga xam ne xar ya dañuy maanaam bët ya lu ñuuloo ko wër oom yi itam lu ñuuloo ko wër maanaam ak suuf gi suy góor ci lu ñuul lay góor suy xool ci lu ñuul lay xoole xam mbiram sunna
waxoon ne bu leen rendi lu may lii de waaye nag kuy roy boo sañoon la waaj a def soo ko mënee def wa yabrukaani mooy ñu góor fii sawaadi dabaxahuma rend na leen ñoom ñaari xar ya bi yadihi ci loxoom ba moom asharifati ba yi tedd wa qaala tam ne bismillah allahu akbar allahuma yóbbarum tur yi sell yeeg melo yu rafet yi haada lii xar mu njëkk mi an nii walis man la sama bopp laa ko rendi wa an manam ñaari xar yi wa am man lam yudaxi min ummati ak ku tabaskiwul ci suma xeet ñaari xar la bii pour man la bii nag maa ngi koo tabaskeel ku munta tabaski ci suma xeet waaw da nga gis la benn muxib bu waxee man daal ñàkk tabaski moo gën fekk yónn tabaski moom waaye soo mu ne am tabaski moo gën ah day am di xam nga ñu bàyyi defaloon nañu fi benn dissertation biñ njëkk jàng kaamil yi bàyyi ne waa daara ji na ko nekk bind benn insha wax def ci melal bés bi après nag su paree mu def jumla joo xam ne mooy wax taarixu at mi te jumla ji day am njëriñ ci arab ñëpp bind ñu bëri boog bind ñu jox ko bàyyi jàng ba pare mu bind bàyyi wadu ci bàyyi mbay sël yar yi da ngeen jàng naa di doom yi def xare yi rawante gi yéem na léegi yéen seet leen ku ngeen gis te mooy awal mooy mu jël lii ñu jox ko neexal ku nekk mu salli mooy ki ci topp du koy julli mooy ki ci topp ci toll ak salaam ñu jox ko neexal ko ku nekk ñetteel jox ko ñetteel ba ñeenteel ñi ci des ñu ñaanal leen ma ne man ci ñi ci des laa bëgg alors bàyyil ci am it ne sa yàlla yu lii ci njàng mi loolu bàyyil dem na sa yàlla yu ak bàyyi mbay bala ngeen a wax diwa jiitu ak diwa jiitu xaale ma nettali leen Haaruna Rachid doomam Lamine ak Mamoun dañ defoon benn woy ki leen di jàngal mu ne leen mu ne ku ci raw mu ne Mamoun a raw te Lamine la yaayam nekk lingeer bi Mamoun doomu taara bi la alors ndekke ba muy génn rek Oustaz ba rek yaayi Lamine daf de gars yi jàppaleen ko ñu mu sonn ci ba déwén ñu defaat musaabaqa buur bi ne ko kan ci ñoom a raw mu ne xanaa ma dem fa ma demoon daal xam nga mi ngi bëgg a wax ñoom si ànd leen xëy na peut-être niñ bëggoon ñu rawuñu bu leen fi dugg ci problème ñu delloo ko bàyyi wan leen nag ne man la taali xam-xam nu ko def day jël benn satar ci def ko ci rajo mottale ko benn satar ci Ibnu Malik tam wax li mu bëggoon a wax masalan mataahu liitum aqwamal masaliki ahmadu rabbillah xayra maliki ba mu ñëw roxee ca la bokk ba mu ñëw ci jigéen mu ne wal bintu kal ibni fa kuni mahrama kalam takuni li tarumi maslama ci Ibnu Malik kenn musu koo gis waaw kenn xamul ba tey na kon ku raw ndax baa junj na ne wal kullu yajhadu li yumsi aalima nañ yéen ñëpp da ngeen di góorgóorlu pour nekk borom xam la indi bayti bële imal dolo satar ba kal Moustapha wal murtaqil makarima mel comme Moustapha ak ki nga xam mi ngi gërëmpe kan la boo Moustapha Diouf ñu rawoon nag ci bind wax dëgg yàlla waaw ki ñu xamul nag mooy murtaqil makarima koo gën xamu ko ba léegi bon bref ذبحهما بيده الشريفة وقال بسم الله الله أكبر اللهم هذا عني وعمن لم يضحي من أمتي وعنه عليه الصلاة والسلام جلين نجيون تبيتم عظموا مقل لين يرلين ضحاياكم سيني تبسكي فإنها قلنا كنيوم كت مطاياكم نيوي سيني ورواي على الصراط الصراط رجالهم na ngeen fexe ba mu nekk xar yu mag ndax ci ngeen di war ba tey wane na rek bu leen xeeb jaamu yàlla gi wa anhu aydan ma min abdin tawajjaha bi udhiyatihi ila alqiblati illa kaana damuha wa farthuha wa suufuha xasanatin muhaddaratin fi misanihi yowma alqiyama ci njëriñal tabaski ngëneelam nee na amul benn jaam boo xam ne tawajjaha jubale na jublu na bi udhiyatihi
ca tabaskeem ma ilal qiblati jëm qibla di rendi illa kaan lu may nekk na damuha dereti xarma wala lam rendi wa farsuha ak la ca biir ba wa suufuha ak kawar ya nekk xasanaatin ay yool muxdaraatin di yuñ teewal fii misaani yi ca balance bañ koy peesali ay jëfam yowmal qiyaamati waaw wa an ibni abbasin marfuan ibnu abbas radiallahu anhuma nettali na bañ egg ci yonent bi ne ma min sadaqatin ma min sadaqati silati rahim afdalu min iraqati dami amul benn sarax wala benn jokku ak bokk boo xam ne gën na tuur deret ngir yàlla mais nag rendi dara ci lu dul ngir yàlla loolu dafa garaaw ndax tuur bakkan ci fo wala ci lu daggan wala ci xirim waaw wa fi lxadisi yonent nee na yatajalla mawlana fi yowmi l iidi li yazurahu lmuminuun nee na yàlla dafay def tajalli feeñ fi yowmi l iidi ci bésab iid li yazurahu ngir na nemmeeku ko visité ko almuminuun a julli ñi fa yuctiqa te muy goreel ci safara alfan junne min almujrimina ci way làmboo ñi ay bakkaar wal malaayikatu te mbir moom malaaka yi shuhudun way teewee lañ loolu muy maye alfu nag ci arab c'est pas forcément 1000 dañ ko wax jublu ci lu bare bare rek am loo tax buur yi di gracier ci weer yooyu waaw waaw moom kay roy lu baax def lu baax fa yuctiqa alfan min almujrimin walmalaikatu shuhud liyashhadu azima afwihi min al iid malaaka yi fekkee jéggal gu màgg gi yàlla jéggale ci feet gi wa sadaqatu fi l iidayni afdalu min gayrihima bi 70 darajatan ñuy feetu korite wala ñuy feetu tabaski boo fa saraxee moo gën seneen sarax soo xam ne du ci waxtu yooyu 70 fois wallahu yudaa'ifu liman yashaa mu ne li koy firi nag yàlla wax na ci alxuraan de ku ma neex ma doublé la nga def wa yundabu takbiru min duhri hada al yawmi li subhi raabi'ihi dubura kulli faridatin mu ne sopp nañ nag lu commencé ci tusubaaru bésab tabaski ba ca suba bésu ñeenteel ba waxtu woo julee farata nga takbir allahu akbar allahu akbar allahu akbar dañ koy ay 7 fois sax mu ne wala fuduhu allahu akbar rek la bu ci ràbb yeneen comme yow dañ bëgg a compliquer l'affaire wa taaxirul futuuri sopp nañ moo itam nga yéex a ndékki keroog bu ma ngay reyee xarma lima ruwiya annahu taadilu siyaama 6000 sana la ñu ne su wax nañ ne sopp nañ nga yéex a ndékki keroog ndax or ba rey sa xar ba lu ca jógee nga dogee ca dafay tolloog mel ni ku or juróom benn junne juróomi junne fanam juróomi junne weeram juróomi junne atam lu mu bëri bëri daal liñ soxla ci yàlla ko wa ixyaawu leylati yi soppi nañ tam buñ ne ëllëg la tabaski guddi googa nga dundal ko ci jaamu yàlla julli sikkar jàng alquran ainsi de suite wa guslun wa tathirun wa tatayubun wa tazayunun walaw fi xaqi man la yusalli sopp nañ sangu ci bésab iid sopp nañ laabal setal sopp nañ gëttu sopp nañ taaru même sax koo xam ne julliwul war na ko def wal mashi wal jahru bi takbiri ila an yaji al imam encore
ba yaquma li salaati sopp nañ itam dox jëm fa ngay jullee ji te ngay biral allahu akbar ba imaam bi ñëwee bay taxaw di julli wa man jaa min tariqin encore une fois fal yarji' min tariqin axar yoon yooyu ñëwee boo mun a soppi jaar ci beneen wax nañ ne benn yoon yi seedeel la sa dem jaamu yàlla wala nga sarax miskin yi fii sarax miskin yi fii wa man jaa min tariqin fal yarji' min tariqin axar mu ne wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiban mu tëjee ko nag ay ne na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne lu ko ci ni sàggane boo soxla na nangam ngir yàlla nangam ngir yàlla kon nag ki ngay jaar pour ñu fajal soxla waaye bu ko fàtte waaye ni sama rek ki la dul fàtte bu ko fàtte mu ne wazkuru llaha kathiran laallakum tuflihun ba tey zikru comme takbir zikru la tasbih zikru la def leen yàlla waxib zikru la mu indi laay jox wazkurullaha kathiran day leen tudd yàlla lu bari laallakum mbooyeen tuflihuna da ngeen texe wa anfiqu te ngeen dundule fi sabilillah ngir yàlla waalamu te ngeen xam-xam-xamam hóoru ne annama indakum naka li ngeen yore yan fa dudala ma sa jeexi waaye wa ma indallahi la fa yàlla nag baaqin aji des la tey démb ak ëllëg ndax wa faa'ilun saalihun lil kulli la waajo waxfadu te ngeen wattu asalaata julli te ngeen fonk asalaata julli fil jamaati ci mbooloo bi tahaaratiha ànd ak laabam ndox fekk amoo ngànt wafaalu te ngeen def alxayra lu baax laallakum boo yéen tuflixuuna aqimu salaata bàyyi nam ko firee woon waaye mu ne mooy julli dafa am waxtu inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta nee na nga laab-laab ak ndox fekk amoo ngant fa taxaru nee na nga julli ci mbooloom sunna pas mbooloo muy fonto yàlla te nga am xushuu ca julli ga la ma yeggutoon keroog na mooy maanaam jàng teewlu ci julli lan la may neen am nañu naan nga mel ni aljanaan ci sa kanam siraata gi sa fekk sa faraag loolu guddi yooyu mu ne déedéet teew daal mooy boo déggee arab ba xam li ngay jàng li muy firi teew nga soo ko xamut nga xam ne lii wax yàlla la yu ñuy jàng ba tey teew nga danga mënoo nekk defar du carte géographique ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu may ñu dégg te topp yàlla fayal ñu ko jaahi rasulillah wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin